sëñ Ahmadou Mbacke kàddu yi am solo yi fa soññee jërë ngeen jëf. waaw bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu jox leen sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi teew fi teewaayu mboolam ay magam ay baayam ak i nijaayam teew fi teewaayu Seexul Xadiim ànd ak ñun ci bis bi kon dañ koy jox kàddu gi luy toll ci ay minutes yu ndaw mu nuyu bokki taalibe yi saari leen su noppee nu doo ko jàllaat ci liggéey bi bu ci kanamee ñu defar xéewal yi suñu xéewloo ba noppi nag ñëpp daal di mën a yewi ko ndax gannaaw suba altine la te dafa am ñuy xëy tool moo tax dañuy xaw a fexe ba programme bi teel ba ñu bëgg a xëy mën a xëy kon ñu jox ñun ñëpp ñu ànd ak dal ànd ak déglu ñu jox sëñ Ahmadou Mbacke kaddu gi su ko defee bu yeggalee rek mu ñaan nu delluwaat ci liggéey bi xaar xéewal yi ñëw incha allah bisimilah sëñ Ahmadou. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tabkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp moom mi nga xam ne mooy xalifa général du Mouride te mate ko sëkk ñi koy nuyu bu baax te di ko siyaar te di leen jotali ab siyaaram fu mu nuyoo di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko te lépp ñu fekk ko te tal ko ci barkeb sëriñ bi ginnaaw loolu nag kàddu yi xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek waaye kàddu soññee lay doon ndax néewaana sëriñ Touba toog ci jataay te dénkaanewut wala mu fàttalee te fàttale ku ne xam na solo sum am ci lislaam ndax yàllaa ko digle ndax ku ne xam na ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin kon fàttali yàllaa ko digle te siixa bi nga xam ne moom la jëfandikoo ñi nga xam ne jàng nañ xam-xam bi ñu wax usul xam nañ ni al amru yufiidu lil wujub kon foofu comme daf ni wa zakkir fa inna zikra kon lii na ñëpp xam ni ndigalul suñ borom lool moo tax ñu di ko def rawatina nag ci jataay bu mel nii nga xam ne jataay bu Sëriñ Tuubaa rekk la ginnaaw loolu nag kàddu yi li ñu ciy jiital mooy li nga xam ne moo tax suñ borom anduñu fi te mooy ñu jaamu ko ndax loolu la ñu sëriñ bi digal ndax ci loolu rek la nekkoon mooy ñu jaamu yàlla te teg ko ci ak xam ndax nit ki lépp loo xam ne ni da cay dugg da caa war a jiital ak xam ndax sëñ bi da cee soññee lu baree bari kon ñu ngi leen di soññ ci jaamu yàlla njëkk ñu koy def nag nañ ko sakku niñ ko war a jaamoo mooy ñu jéem a jàng comme ni ko Sëñ Muntaxa santaane ci fan yii ku na xam na ni xam-xam rek ko ñor te jamono ji xam-xam dafa tumuranke lool te jafe-jafe yi am ak li nga xam ne ni moom lañ seetlu ci gone yi ñàkk xam rek la te ku na xam ne ni sëriñ bi xam-xam ci la doon dox moom la doon dund moom la doon soññee kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ci jiital suñu bopp ndax boo demee ci mbindam yu baree bari da ciy soññee ndax boo demee li taxoon mu def taalif yooyu lu mel ne ki tasawudu suxaar ak lu mel ne ki tasawudu subbaan ak lu mel ne ko mu nawiru sudur ak lu mel ne ko mu layinu sudur yooyu yëpp xam-xama taxoon mu sos ko kon nañ ci ñu ngi ci soññ suñ bopp di ci soññ ñëpp ndax boo demee ci tasawudu suxaar ma ngi cee soññ ndaw ñi di wax ni yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu mi ngi dénk ndaw ñi ñu bañ a am benn yitt lu dul sakku xam-xam waaye nag lépp rek nañ ko teg ci sakku itam ak jub boo demee ci tasawul subaan yi itam ma ngi cee soññ waxambaane yi mooy ñi nga xam ne weesu nañ ci ndaw toll ci ak waxambaane ndax boo demee ma ngay wax naan yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal kon foofu li mu ci soññee mooy ñu ngi leen di dénk ngeen sakku xam-xam bala ngeen ragal gàcc ndax kat néewaana lool ab jataay nit toog ca ñu laaj ko ci mu ne ab jullit la rawatina mu ne Sëñ Tuubaa la yaakaar ñu laaj ko ci diine te xamu ko loolu lu mat a daw la
kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax ginnaaw loolu itam ñu ngi leen di soññ ci taalibe gi ndax jamono yi moom am na mbokk mu ma dégg mu di ko wax bari na ci loo xam ne li ma wax rek ak ñàkk xam rek la waaye buñ dundee sëriñ bi rek te dundal ko lépp dana baax ndax Sëriñ Tuubaa day koo xam ne Sëriñ Tuubaa day koo xam ne dafa liggéeyal yàlla loo xam ne kenn liggéeyalu ndax ba muy jug booba bari nañu fi newoon ñoo xam ne lim doon dund doon ko woote moom lañ doon def waaye nag moom dajaa joué rôle boo xam ne ñépp a ko amal njukkeel ndax bu ñu amee ak dal ba suñ jataay yi ñu di ko amee di daje di jàng alxuraan di jàng xasida di julli ci yonent bi ànd ak suñ teew bakkan lépp lu ñuy def rek bu waxtu julli jotee ñu dagg ko def loolu jàmm jooju bu ñu ko amee Sëriñ Tuubaa ñu ko may ndax kat ku ne xam na ni communaliste yi bu seeni pexe sotti woon lii nii duñ ko am kon nag ki nga xam ne ni moo ñu dimbali ba ñu ci loola nañ ko jàpp te bañ koo yemaleeg dara ndax moom day koo xam ne yàlla dong ko ñor waaye nag da ko jaarale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax bi mu jógee jógut yàlla yonent bi lu ko suñ borom tàkkatal mu liggéeyal ko loo xam ne nii nag dem ba am garaatu Xaadimu Rasuul te xam ne ni loolu yombut kon nag ñi ngi leen di dénkaat sëriñ bi bu baax a baax ndénkaan lay sëñ bi nag weesu li yàlla digle ak lim tere ndax li ma ci dolli rek mooy tombam yooyu nga xam ne néewaana bu daan wax te tomb mooy jaamu yàlla dadaa wax ni li mat a def mooy jaamu yàlla li mëtu la def mooy def lu naqari yàlla li ëpp a def nag mooy may yàlla kon nag loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi leen di soññ ci ndigali sëriñ bi te mooy ndigali yàlla yi te lépp rek comme ni ko Cheikh Khadir daa waxe rek daa wax ni nañuy soññ ci jaamu yàlla te lépp ñu teg ko ci sunna tey wattandiku ak tooñ gi itam bu baree day waral merum yàlla di wàcc loolu ñu ngi ci soññ ñu di ko wattandiku bu baax a baax ginnaaw loolu itam li may tëje mooy ñu gën a benn nekk benn ndax loolu suñ borom ko digal ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lii nii benn moo ñu ko may kon ñu ngi soññ ci ak benn gën a boole suñu bopp di yëkkateendoo di tegaloo di diisoo tey bañ a xeebante te kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ndax kat loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi loolu leer na képp maanaam sëngam du mat lu may li nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa bopp jullit kon loolu ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax ginnaaw loolu itam ñi ngi sant ci bis yi nga xam ne bis bu am solo la ci lislaam ndax léegi li may faral di wax rek am na ci loolu moom jërutul wax ndax ñëpp a ko wax ñëpp ko xam waaye fàttali la rek ndax lii nii koo xam ne ay natt moo la dëgmal nga joxe ndigal ni lii kat dama ciy sant yàlla nga xam ne demoo ba dellu si nga xam ne yow avant ngay dem ci nga signé contrat boobu wax ne lii kat li nga am lépp ci nga ko am kon ku mel noonu bu fekkente ne am nañ ko bisam bii bu ñëwee nii ñu koy dundale lu dal xel la mooy nii ñu leen fekk mooy di jàng alxuraan ña mën a jàng alxuraan a nga koy jàng ña mën a jàng xasida ña ngi koy jàng ña mën a julli ci yonent bi wala ñuy tudd yàlla ña ngi koy def kon ñi ngi ñaan lépp loo xam ne nii def nañ ko fi rek yal nañu ko yàlla nangul te Sëriñ Tuubaa nangul ñu ko te laqal ñu ko fi yàq àggut ñu ngi sant bu baax a baax nag di jéggulu ci kaddu yi bu baax a baax ndax dañoo miinoo di wax ci mbooloo waaye nag dadi ne dañ ko sëñ ca bañ ndax bu ñu lay xoolee sëriñ bi ñu ne la ñu sàkku ci yow ay ndénkaane yoo xam ne ay soññe la loolu day daal di doon loo xam dañ ko war a def loolu rek lañ ci jublu waaye wax du suñ mbir ñun li ñu ñor rek mooy lu baax ak sëriñ bi rek kon ñu ngi ci soñ suñ bopp di leen soñ bu baax a baax ñoo ngi ñaan nag bis bii lépp luñ ci def yàlla nañ ko yàlla nangul te yàlla may ñu yàgg koo fekk te di ko tal te suñ borom saafaraal ñu jëpp jàngoro joo xam ne am na ci ñun wala képp koo xam ne ënd na fi yitti suñ borom saafara ñoo ngi ñaan yàlla may ni ñu fekkwaat ko nëgën déwén te bu déwénee kenn ku nekk ci ñun yokk ba yëkku ci barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu tàllal sëñ bi def ñaan ko defee bu noppee nu jàll ci kuréel yi buñ àggalee ñu xaar xéewal yi buñ xéewloo mën a yeewee ko bisimilah.
ku nekk na wax amin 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 amin